Sëriñ Muntaxa ku ko xam ko ci kersaam xam ko ci mën a suturaalam du sàggi sagub kenn rawatina nag mbokkum deretam te moom ñu mbokkal sëñ bi kenn ku ne xam na ne war ma jim leen jox ngir jëmmi sëriñ bi war ma ju kawe la kon sëñ Cheikh Abdou bu ñëwee ci sëriñ bi kàddu ya sëriñ bi wax ak moom ñoom ñaar ñoo ko séq yoonu kenn nekku ci kon nag la gën mooy nit ki warmaal kilifaam baax na lool nanu warmaal sëñ bi ci di génne kàddu yoo xamante ne toujours dana tax ci xamut di teg ci deru sëñ bi loo xamante ne taalibe yépp seen xol dana ci tàng te lii nag mënta continuer ay wax yu génn tax nit ñoo xam ne xamuñu ñu doon taxaw ci àll ba lu ne ñu di ko teg ci deru sëñ bi sëñ bi de kon a xam ne wormaam akuk mën a muñam akuk maslaam moo tax am ñuy xuus ci moom di doxe noonu di doxe loo xamante ne nii du la ko gënal waaye nag ak mën a maslaam ak wormaam moo tax mu bàyyi leen ca loola umpalewul dara it nag soo ko waxee muy lu rëy waaye nit ki day egg ci boroomam foo xamante ne daanaka lépp ab tàmbali ba ak teer ga da cay teg bëtam olof yi ne sàcc bu dul raw jërut yàqi nelaw ndax lu waay rendi rek ci say loxo lay nàcc la ko olof waxe sëñ bi moom xam naa bëgg gi nga xam ne doomu aadama yi bëgg nañ ko adduna bépp dëgmal ko ci loo xam ne mësuñoo gis doomu aadama yi ni ñu bëggee Sëñ Muntaxa ak ni ñu ko fonke mësuñoo gis doomu aadama bu ñu ko def ñëpp maase ba ci ñi du jullit sax dañu am xemmem def ci sëñ bi loolu nag xam naa moo tax saytaane jóg di liggéey boo xamante ne liggéeyu nu ko nit ñi mën a noonoo la ndax saytaane moom nitu yàlla ku ñëpp jublu lu man ci gàllankoor nit ñi seen diggante ak moom dana ko def bu ko defee nag saytaane kàttanam dafa bari doole fu ne lay roofu koo xam ne mën naa dem ba dox diggante dere fi nit ki ak yàpp yaramam kooku yàlla kàttanal na ko kon mu mel ne lii ñuy gis lépp liggéeyub seytaan rek la sos gii ñuy sosal sëñ bi loo xamante ne du yoonam nekku ci te it maanaam mel ne neexuta saafara